94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar di siyaare mboolem kuy toppal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne lañ koy defal saa su nekk réew ñu ngi leen di jaajëfal bu baax te di leen siyaar voilà Karim Xurum Xaax voilà génn na defaat na sorti voilà dafa mel ni nag sorti bu njëkk ba mu defoon ak sorti bi mu defaat am na différence tuuti voilà dafa mel ni kon gars yi attaqué gi ñu ko doon attaqué def na effet yëg na ko bu baax a baax moo tax mu génnaat ndax discours yi léegi sensé waat na léegi nag li mu fi indiwaat kenn xamul lu mu doon maanaam daal fi mu toll nii Karim dafa mel ni yow déggoo lakkum diinekum wala diine dafa mel ni boobu moom déggoo ko beneen bi ci des tamit moo di yow da ngaa war a gindi nit ñi ba pare di réeral nit ñi maanaam yow fi ne da ngay réeral maanaam say wax maanaam yow sa jëm bopp yow mi ko wax sax boo ko waxee ba noppi doo ko mën a xam yow maanaam nit ñi ngay waxal yow fi mu ne li ngay waxal kenn xamul loolu nag waxoon nañ la ko nee naan la woon maanaam yow Karim kenn xamul looy xeex voilà parce que yow bu tayee yaa ngi ci lii boo jógee ci lii yaa nga calee boo jógee ci lee yaa nga calele aywa yow dëkk bi nga dëkk bii nga nekk nii wallaahi laasim bu fekkee génn nga gars yi nañ la génn nga dem ci yeneen i dëkk njëkkal ci dëkk arab yi nag nga xam ne gis nga fii li fi sunu maam yi def amul ci beneen réew mu am gis nga ni ñu yare sunu njaboot yi maanaam sunu maam yi ni ñu yaree sunu baay yi ba sunu baay yi yaree nu noonu amul ci beneen réew mooy dem extant yi jamono yi ñu toll nii ba fekk fa jeunesse bu mel noonu amul kan yaakaar naa ni li ngay wax nii maanaam kenn du koo xamul voilà làkkum diinekum wala diine moom demal nga yëri ko wala ñu jàngal la ko wala nga xam ko bu baax a baax lan moo tax loolu beneen bi ci des tamit moo di maanaam yow da ngay gën a réeral nit ñi maanaam yow say wax kenn mënul xam li ngay wax lan la kenn mënu koo xam voilà kenn xamul tamit looy xeex maanaam nag fi mu toll nii li la nar a dal mooy maanaam yow nit ñi dañ la nawoon am fuñ la teg mënoo koo xam nag xam nga benn mag bu baax daan na wax naan nit moom dina am dara du ko xam bala mooy xam li mu yor lan la da koo ñàkk waaye yow fi mu toll loolu moo la nar a dal maanaam yow boo xamoon image bi nga amoon ci Sénégal fi mu toll ni yaa ngi jëm ci yoonu ñàkk ko sénégalais yi kenn moomu leen da nga war di def sondage en plus tamit da nga war di am ay conseil voilà yow say discours nekkul ne ay discours yoo xam da nga kaa war a jóg jékki-jékki rek jóg nii rek def sa live taal sa live rek def discours déedéet yow doo façon boobu noonu mënoo woo ko ndax li ngay wax da dul dugg ci bopp nit ñi maanaam dafay gën a réeral maanaam li ngay wax dafay gën a réeral nit ñi maanaam li nga bëgg a wax la kenn xamul lan la voilà loolu kon nit ku bu eggee foofu noonu war naa am conseil warul tamit jékki-jékki am yëgu live rek def live voilà parce que conseil dafa baax ci côté boobu noonu boo demee ba yow am na benn image bu la nit ñi joxoon image boobu yaa ngi koy commencé perte boo defee sondage fi ngay jaarale sa image ak sa waxukaay da nga xam ni kon boo deful attention tuuti rek Karim les gars yi classé leen na leen fàtte la loolu moom bàyyi ci xel bu baax a baax ndax nit ñi nag kenn moomu leen voilà loolu moom def ci ay constaté loolu bu baax bàyyi ci xel parce que Karim ma woon ak Karim léegi miy wuute na voilà parce que li tax loolu mooy maanaam am na wax yoo xam ne boo koy wax rek mooy yow da ngaa néew xam-xam am na gisin boo xam ne boo koy gis rek da ngaa néew gis-gis loolu bàyyi ci xel bu baax a baax ay boroomi xam-xam a fi nekk yoo xam kenn du leen gis voilà lii ngay wax nii wax dëgg fa yàlla ñun mënuñu ko comprendre daal xam nañ daal lenn boo gisee ñu ne la Sénégal defar nañ ñu gis nga yeneen réew yi yëpp tey. voilà xam naa daal xale yi moom wax dëgg yàlla jeunesse bi moom wax dëgg fa yàlla bu dee ab yar am nañ ko bu dee nangoo liggéey mën nañ ko bu dee wekk ay kilifa def nañ ko. te loolu boo ko weddee duggal ci yeneen réew partout dans le monde nga xool voilà li ñuy bañ nga xam ne mi ngi xew ci yeneen réew nga xam ne Sénégal nanguwuñ ko ba fii may waxee yow nii lan moo leen ko may mooy ab yar nañ seeni maam yar seeni baay ñoom ñi yar leen li ngay wax nii wax dëgg fa yàlla yaakaar naa ne gëstu moom war nga koo gën a def bu baax a baax te war ngaa am nag conseil bu nekk sa wet ndax dafa am wax yoo xam waxi terre à terre la wax yoo xam ne daanaka kenn xamul waxi lan la doo mën a xam sax fan nga war a
fan nga ko war a tontoo ak fan nga war a yëkkate fan nga war parce que wax ji mooy nekk wax joo xam ne doo xam daal ndax du am bopp du am genn kenn du ko solal tubay wax ji wax dañ koy solal tubay li nga bëgg a xeex la kenn xamul lan la fi mu toll nii voilà amaana nag ñii fi nekk nii wala yaa ngi leen di attaqué wala ñii patriotes yi boo laalee Ousmane Sonko ñu taxaw jëg ci wala Ousmane Sonko mooy seen sëriñ wala Ousmane Sonko sama mbindaan la loolu ay wax la yoo xam ne loolu moom ñëpp xam nañ ko ndax barki démboo Njaay képp Guy Marius Sagna mii nga xam ne wax na wax joo xam ne wax ju am solo la te yaakaar naa Guy Marius Sagna ak Bassirou Diomaye Faye ak kii nga xam ne moo di Ousmane Sonko ñoo bokk benn gis-gis voilà seen i image wane na ko seen i wax wane na ko seen i jëfin seen lépp voilà yaakaar naa ne maanaam Ousmane Sonko suñu mbir daal loolu moom ay deuxième la voilà la nga bëgg a wax du loolu kan am na leneen loo wax mais nit ñi xel lañ am voilà mais yow fi mu toll nii li nga bëgg a xeex la kenn xamul lan la voilà beneen bi ci des tamit moo di sa image moom des na ci kanam tuuti da nga mere sa bopp da nga wéet mere sa bopp bu baax a baax teel a la génn ci yii bu fekkee nag nit nga koo xam ne nii mën ngaa pratiquer waxuma nag te vérité fii nga toll nii nga xam ne soo bëggee wax dara rek dem ci sa compte boobu noonu am ay vie am xaalis def sa business yooyu noonu ndax xam nga fi na compte yi moom ku nekk xam na ni moom voilà kon yaakaar naa ni war ngaa nekk ki nga xam ne nii da ngay jàngale ndax boo demee ba jaay sa image ba ñëpp xam la war ngaa indiwaat beneen méthode pour liggéeyal ko Sénégal voilà pratiquer pourquoi pas foofu la adduna bi toll nga jàng xam-xam boo xam mën nga koy pratiquer di ko wan ndaw ñi di ko jàngalaat ndaw ñi topp la ci waaye nag téwére moom wax dëgg yàlla fii moom nit ñi moom weesu nañ ko moom waaw ubbi sa live rek voilà lu sa xel ñëw rek nga wax voilà loolu moom wax yàlla nit ñi moom weesu nañ ko nit ñi ñu ngi toll ci maanaam ci pratiquer voilà lii de bu ñu ko deferee waaw bi ñu ko deferee ba pare da nga koy génne wan ko nit ñi voilà nit ñi orienté aussi bu dee njariñ loo xam ne Sénégal yi mën nañ koo jariñoo ñu ñëw jariñoo ko waaye wax dëgg yàlla téwére moom des na ci kanam nit ñi dañ koy romb voilà woo nit ñi sa compte ñu ñëw wax dëgg yàlla doo wax lu wax nii di dem nii rek nit ñi dañ koy weesoo dañ koy dépassé moom voilà nit ñi fi mu dool dañuy toll ci maanaam pratiquer lépp loo leen wax lu nekk rek na nga wane preuve yi nii teg ko nii ci taabal ji loolu la ñuy soxla daal waaye fii nga toll nii wax dëgg yàlla nit ñi dañ koy weesu waaw wax ji nag da ngaa war di wodd say wax bu baax a baax boo waxee nga xam ñu xam fi ngay waxee bu baax a baax boo daanelee ñu xam fi ngay waxee waaye wax joo xam ne wax dëgg yàlla la ngay wax kenn xamu ko voilà jël wax bi dóor fii wax bee wax dëgg yàlla loolu kenn mënu koo xam daal voilà ndax la nga doon xeex moom la Sénégal yëpp doon xeex du yow rek yaa ko doon xeex voilà mbirum góor jigéen ak yooyu nga xam ne ndax Sénégal dañ leen a yar ci loolu moo tax deret la joo xam ne dañ koo nàmp mënuñu koo nangu même mënoo taxaw mel yow rek di ko xeex faaw nga gis ay ñeneen ñoo xam dañ koy xeex ñoo xam duñ bokk ak yow voilà comme ni nga koy xeexee ni di génn ci am ñoo xam dañ koy xeex nii par internet par travers internet voilà di bind di def lépp di jaar fa di wax ne lii baaxul ci réew mi yow ni nga ko mën a xeex mooy wàcc ci mbedd di wax ni loolu am na ñeneen ñoo xam dañ koy xeexee naneen lu bokk rek ni nga koy xeexee kon lii fii yaakaar naa ne kenn ku ci nekk war ngaa xam bu baax a baax xam ni mbir mi du ay téwéri rek di wax nii rek voilà romb nañ foofu noonu bu baax a baax